jàppoon nañ ni Cheikh Ibra Fall ci ñi war a wutu Serigne Touba la bokk ba kilifa yëpp teew Cheikh Modou Moustapha Mbacké egsi Cheikh Ibra Fall mu ñëw ba mu ne tëll daal suñu muuraayam suñu ay daalam àgg suuf tubaab bi ne kon li ma doon laaj ba tax ma wóolal fi jotu eggale sëñ Modou Moussa fi nekkoon ñeel ba ca des ak Cheikh Ibrahima Fati jëwriñu Serigne Touba ja ndaje moom woote woon ci bayti ginnaaw Serigne bi ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk dangaa taxaw ginnaaw Serigne bi taxawaay bu mat boole fa woo yoon yëpp ba nu dajee mu wax ni képp koo xam ne rakk nga ci Serigne bi ña ca mag nañ ñëw képp koo xam ne mbokk nga ci Serigne bi ña ca mag nañ ñëw képp koo xam ne doom la ci Serigne bi ña ca mag nañ ñëw képp koo xam ne it ab taalibe nga ci Serigne bi muy seet si ña ca mag nañ mu wut si ñu daje nag ci këru bayti ga nee na ba muy agsi nee na baabu yu dund la àndaale jox ko Serigne Modou Moustapha Mbacké addiya nee na ku ko taxawu la woon nee na ba ñëpp teewee mu yëkkati kàddu ñu tedd yooyee tàmbalee ci ay rakkam daan ni maam Cheikh Anta maag yow nan yaakaar yàlla te doy na Serigne Touba ne ko ñun njabootu Serigne Mor Mbacké Anta Sali waxuma la ab dëkk waxuma la ak kër waaye xëjuñu ci am néeg kon nan yaakaar yàlla te doy na Serigne Touba mu waxee rakk yëpp mu ñëw ci bokk yi mu ni Serigne Mandoumbe mu Serigne Mandoumbe demal liggéey yi su liggéey bi sontoo nga indi ko fu mu ko daan indi koo ko fekk nga jox ko kon wane waat na aw yoon maam Thierno Birahim mu ñëw ci taalibe yi ci Cheikh Ibra Fall mu ne ko Ibra Fall waneel aw yoon ndax ba ñëpp gën a ñëwee yaa leen gindi woon ci seen maam lëndëm bu gën a metti nag ga amoon moo fi amaat tey ndax ku daan gis ba gisatul boo gën a lëm moo gën a metti kon Cheikh Ibra Fall waneel aw yoon Cheikh Ibra Fall wane yoon wi mu ñëw ci rakk yi ci Cheikh Mouhamadou Fadal ni ko Mouhamadou Fadal yaa say rek seen magal bi noonu topp leen ci ginnaawam daanaka ñun njabootu Serigne Mbacké Anta Sali gépp lu nu am topp suñu mag moo nu ko may bu suñu mag melul ni seen mag it seen mag gën bàyyi suñu mag Cheikhul Khadim bàyyi sëñ Modou Moussa sëñ maam moo nee na moo gën bàyyam mu wax sëñ Modou Moustapha ni ko Modou Moustapha say rakk ngi noonu jiitu ñu topp ci yow xëccoo ay dëkk ak nit amul solo li am solo mooy fexe ba doy nit ñi boo doyee nit ñi fa nekk nit ñi fekk la fa nee na loolu lu mat di fàttali la waaye Mbacké dina ko fàttali waaye Cheikh Ibra mbiram soo ci liggéey doo xam foo yem waaye foo yem ñu yem fa nee na toog na ak Cheikh Mamadou Fadal ci njaarim sëriñ bi téye nañ ci ak kees ñuy waxtaan sëriñ Moussa Alima man ca jataay ba ñu toog ba ci yàgg Cheikh Mamadou Fadal ne ko Cheikh Ibra Fall dafa am tuuti lu ma lay laaj ni ko Serigne Bamba ma nga xamoon ca Mbacké Kajoor ak ñi nga xam ci njaareem lan moo leen wutale ni ko dama bëgg na nga tontu ma waaye bul ma wax waxi daanu kat
Cheikh Ibra Fall ni tekk ba ci yàgg ni ko ndax jàng nga Masalik mu ne ko waaw mu ne ko jàng nga Mawahibul Quddus Cheikh Mamadou Fadal ni ko li ma la doon wax nii damaa bëgg nga tontu ma maam Cheikh Ibra Fall ni tekk ba mu yàgg mu ni ko yaari yëf de gis naa ni soppiku na ci moom muy muuraayu bopp bi ak karaw gu weex gi waaye xawma leneen soppiku ci jëmm ci nee na fu mu daaneele Cheikhul Khadim ni tël fukki ak kees jox leen aw ñam ñu leen am ngeen jëfandikoo ko daal ni Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor bi ak mutu njaareem képp menn mee mais bu ñu joxe ñam wi Cheikh Mamadou Fadal bëgg bokk ak ñoom Cheikh Ibra nanguwul ni ko xaj du bokk ak borom ma fi mu daaneel rek sëriñ bi ni delluwaat ni tëdd ci biir boobu fekk sëriñ bi bàyyeegul jëfandikoo guro yàbbi ci guro ji nag la jël ñëw jox ko Cheikh Ibra Fall ni ko am yow muy sa wàll Cheikh Ibra jël ko gaaw Cheikh Mamadou Fadal di ko xëccoog moom Cheikh la gaaw wanaasu ko moom mel gaa yi ni mu mel nee na kon Cheikh Ibra Fall nee na xista boobu ngeen di dégg Serigne Saliou Mbacké daan ko faral di nettali te sëñ Moussa Alioune Gueye ca jotaay booba la ni ko indil ma feggu yi sotti ko te bul ko xool sëñ Moussa Alioune Gueye